man ku ma woo ci baay ma wisi la Allah ya Allah Baramien TV yéen a wóolu baay Allah ya Allah. Abonnez leen ci seen chaîne Baramien TV, vision de la Fayda autrement. bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp lu xibaar ci Fayda bi. Merci. بسم الله الرحمن الرحيم لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 كورالي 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 bëgg nañ la baay bëgg nañ la baay bëgg nañ la baay bëgg nañ la baay barhama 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 yaa waral barhama yaa waral njukkal leen ko baay njukkal leen ko baay njukkal leen ko baay ñu njukkal nañ la baay barhama ñun jukkal nañ la baay barama ñun sargal nañ la baay barama jërëjëfe baay barama jaarama baay jaarama baay jaarama baay barama barama yaa waral lii barama yaa waral lii la ilaha illallah لا إله إلا الله لا لا إله إلا الله إله إلا الله يلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله du kenn du baay baay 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 du kenn du baay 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 sëgg naan sigi mande la ilaha
ngeen a dee illallah la ilaha illallah illallah Allah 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 baay Allah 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 baay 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 Allah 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 Baay Barama ñun jukkal nañ la baay ju mu baayoo moom dafay jukkal baay ñun dañuy jukkal baay ñun dañuy jukkal baay ñun dañuy jukkal baay ñun dañuy gërëm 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 baay Barama se Barama raw na leen billaay baay raw na leen uduri ku man mada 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 apodo man baqa wa inta sabaqa rijalu asbaqa la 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 Allah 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 baay Allah Allah baay Allah Allah baay jërëjëf baay Barama jaarama baayoo way jekk faasoo ñun bëgg nañ la way jekk faasoo baay bëgg naa ko way jekk faasoo way bëgg nañ la way jekk faasoo baay bëgg nañ la way jekk kaala way jekk kaala way jekk kaala way jekk kaala ñëw leen ñu bëgg baay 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 Barama ase ñëw leen bëgg baay Barama ase ñëw leen ñu ànd ak baay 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 mama la waayu baay baay sëgg naanu mooy sigi mande Allah la ilaha illallah Allah
Allah Allah Allah Allah Allah Allah Allah وإنك لعلى خلق عظيم بايا لا كنت كوكو براما وإنك لعلى خلق عظيم بايا لا كنت كوكو براما ألف صلاة مع سلامي ألف صلاة مع سلامي على الحبيب سيد الكياني حمدا لربي على لقائي حمدا لربي على لقائي فرح حزين من زلواني بدر البدور بايع بر البحور فوق الفؤاد والقمر مساني الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله oote ñu uyu la dafa neex lool te ku xool li ngeen uyu see danañ xam ne uyu sik yéene gu mat sëkk moom ngeen dikkee man nag ku lottu laa ku lompoñ laa waaye sama sang bi jabrul kasri yërmande gi yàlla gi moom lompoñut waaw lompoñut dana leen fay ba wis leen nag tant njukkal baay gi ren ku fi toog balaa waxtu wi del si déwén da nga yëg yokkute ci zaahir ak ci baatin ñu ngi nuyu Cheikh Mouhamadou Siraju Diin doomi baay mooy baay ci jataay bi al waladu sirru rabbi suma xarit suma doomu ndey mooy nit ku baax di nit ku bëgg lu baax di nit koo xam ne daay man ci mbaax rek lay dox suñ ko nuyoo daanaka day mel ni nuyu nañ ñëpp waaye danañ ci teg baay Maamun doomu sëriñ Maamun waaw Maamut firiwut lu dul baay a mën baay mi nga xam ne moo ñu fekkoon ñu nekk di ay weñ yu ñuul kukk yuñ sànni ci sën mu jël ñu cuub ñu or bañ mun ñoo denc ci armoire wax leen jërëjëfee baay ca kaw ñu waxaat jërëjëfee baay ca kaw su fekkee baay defalul leen dara noppi leen bu leen ko wax ku fi baay defal dara nga yëg ko waxal jërëjëfee baay ca kaw ñu ñeenteel ko ñu wax jërëjëfee baay ca kaw man damay gàttal alhamdulilah laay wax ak jërëjëfee baay googu waaye ma ne maa ngi gërëm sama mbokki bopp yi nga xam ne
teew nañ fi tey jóge ko ba Sokone waa ji lim na ko ba Weloor ba Xelkom ba tey ba Njuufeen ba Kër Yoro ba Mbaayeen ñu ngi sant ñëpp ñu ngi leen di gërëm ñi nga xam ne nag ñoom lañ marraine jotaay bi ak ñiñ ko parrainé waxkat bi dana wax léegi dégg nga ko tudd leen ndokkel leen ci lu rafet lii waaye ñu ngi gërëm Cheikh Omar Bale Ndiaye mi nga xam ne moo wax ci làmmiñu waa Alfu Salaati moo wax ci làmmiñu xalifa Taïba Niangène moo wax ci pays Taïba Niangène làmmiñu pays Taïba Niangène ñu ngi koy ndokkel waxtaan wi neex na liñ ci war a jàngatee rek mooy ñun taalibe nu ñu war a mel ci kanam sëriñ bi Baye Ma Abdou Niang suñuy waxtaanee mbiram relation ak Cheikh Ibrahim kuy taalibe ku bugg a jëriñu rek da nga war a ubbi say nopp bu baax nga engagé wu dégg nga ko jéem a teg sa tànk fam ko teg dana jafe nag ndax kàngami Baye ñoom raw na njéeg waaye roy leen nag mën naa maye dara duñ leen jot seen pënd duñ ko seen sax waaye roy leen mën na maye dara Baye def na lim def ci ñoom maa ngi koy wax léegi ca néeg ba Baye dem ñoom saqatuñ bougé wuñ meetar waxuñ am na ñu ko jiitu am na ñoo xam ne ñoo fi des ci ginnaawam waaye dañ ne patt rek ne miig noppi te daraja ju ne martaba bu ne maqaama bu ne pay bi rangal na leen ko Baye Ma Abdou Niang moo eggoon ci maqaama yi su xooloon micro yi ma téye bëgg ko rek danañ ko jox addiya bëgg Cheikh Ibrahim ba buy dox moom ci suuf lay jam bëtam yi muqaddam ya dajaloo bu doon tey danañ wax ne Baye ji fa mën a oote rek waaye ca démb ja ñoom dafa am nu ñu àndee woon ñu ne waaye sëgg ak Baye Ma Abdou Niang gii lu ko waral ñu oo ko laaj ko ne ko lu waral sa sëgg gii mu ne lu ma xool gis ko bëgg ko rek borom dana ma ko jox te bëgguma fee nekk di lor nit ñi te loolu dara mayut ko lu tut ak taalibe rek nañ leen futteeku nekk taalibe 16 sëriñ ñu wëccee ko Cheikh Ibrahim 16 sëriñ woyoon naa ko Baye toog na ci Baye mbay lal na basang yu doy ku bëgg a nekk taalibe Baye eggal ci suuf moo lay kowel kon man li ma déglu ci waxtaanu Omar Bale muqaddamul baraka dégg nga ko mooy ñun taalibe yi ñu xam fi ñuy taxaw delloo bagage yi Cheikh Ibrahim futteeku rek nekk jaami Baye kontaan naa suma xol sedd na ndax oote naa woyu si na ma njukkal Baye gi bañ ko taxawaleeg léegi mo sa deltu ginnaaw daayiman rek am na cëlmaay bu njukkal Baye di feeñal yaakaar naa sikar si doy na te waxtaan wi insha allahu liñ ci tàmbalee neexagum na man maa ngi sant yàlla maa ngi kontaan di ndokkel ñi fi teew ñëpp li ma leen di sakku yéen ñi fi toog nag ngeen ñaanal ma bëgg Baye ñaanal leen ma egg ci termini su mbëggeel waaw fa nga xam ne nii kenn du ko romb ci bëgg Baye ma egg fa loolu maa ngi koy dagaan yéen ñi toog fii lu ngeen dajaloo wax ko ci seen yëg yi seen xol yi rek yàlla dana accordé loolu parce que làmmiñ yi doomi aadama yi mooy xalimba yàlla gi muy bindee lim na ma amal daf koy tëbb làmmiñ yi ñu waxee ko kon ñaanal leen ma bëgg Baye ngeen ñaanal ñu ko si Dakar gi ànd ak ñun ngeen ñaanal leen yàlla ubbi leen ci xam ak xam li ñu àndeek man du suma xottu jëmm ji man ku torox laa ay jikko yu bon li ma ci amee mbareet dama taq dama tilim dama soof dama naqadi deret waaye ñu ngi ànd ak man rek jàpp boobu dëgër ngeen ñaanal leen ndax ñu jëriñu wallaay bugguma ñu échec ñoom buggu naa ñu nekk dara ci Cheikh Ibrahim dañu romb ñëpp ñëw ci wala kaana bi Baye Diouf nga xam ne tekkiwu ma dara li fanaanu ci sama bopp bi ñu àndoog man ci Baye man gëm naa ne loolu bu dëggoo bàyyi leen di jëriñ fii amut ku fi yor looy jëriñe gis nga mbiri ci loxo yàlla la ne ki nga foog ne moo yor mbir mi mu ngi fees dell ki xaajo munu ca dara njukkal Baye gi doxaluma ko beneen mbindeef doxalut ko Baye koy doxalal boppam nañ xam rek ne mbir yi moom bëgg Cheikh Ibrahim futteeku nekkal Baye rek su dëggoo rek Baye dana leen jëriñ ci buntu bi ngeen taxaw kon maa ngi leen di wax dox leen ngeen jëm ci kanam bu leen taxaw bu leen yokkat mbir mi nag neexut liggéeyal faydu bi lu jafe la ndax Ibou Diouf mu ne lekk lem ak fatamtoo ànd enri fii muñ leen ku jublu yàlla warta geestu taste awut yoon sëgg leen seen noonu yi def ci yéen ku taxaw tànk mbaax ñu bañ la waaye def ca teg ne bopp train fu mu aw fa la wagon yaay jaar kon nag dëgg-dëgg du sedd waaye ngeen ñaanal ñu rek bàyyi gërëm suñuy yëngu ak suñu dal benn waaye mu ne ma yow yaa ngi ñëw ci gàmmu gi mosuma dégg ñu présenté la fi ma ne man Baye Diouf loolu jaru ko man tantab gàmmu tey Baye may na ma loolu
amul tantab gàmmu bu may ronu ñu naan kee kan la ñépp xam nañ te it maa taxawal bés bii dajale nit ñi oo leen ñu ñëw façon bu mel nii ku ko am taxaw di wax te li ngay wax nit ñi di ko bëggee ngir jëmmi Cheikh Ibrahim loolu dafa doy ñaanal leen ma sax ci maqaamay taalibe yal na bu ma yàlla natoo oote Ibou Diouf mu ne mbaal gi fees na waaye yépp jën duñu egg ndangaan ñu ne ko lu tax mu ne borom jas bu rooyee tax maa ngi gërëm ol Baye sa toogaay daf may samandaay toogaayu Abdou Barhama jëmm la joo xam ne man duma ko fàtte de Abdou Wilane Cheikh Abdou Barham jàmbaari fay bu la woon Barhama Ñas la na woon jox ko dundam ba xëy dem moom fekki Barhamaay Baay Wilane jàmbaari fay du la woon Barhama Ñas la na woon jox ko dundam ba xëy dem moom fekki Barhamaay jaamu faydu kenn la fi woon Barhama ko nome jaamu faydu doon na ko nam jaamu Barhamaay way waa xam nga jaam bi may wax ñëpp a ko ràññee Abdou Barham Baay Wilane jaamu Barhama ñi ko jiitu ci baay bëri na ñi ko jiitu ci baay bëri na waaye li mu ji ci baay meññatam wa tasaaroona fekki Barhamaay xaar Baay Maamun bugguma woon a tàmbali te ñëwut ndax gàmmu gi dama ko koy jox te wax naa ko de ko feek yaa ngi koy nangu rek ma di ko def yow laa koy jox ndax Baay Maamun ku jara wax loola ci baay dafa bëgg baay day dundu baay ci xolam te it jataayam dafay ànd ak xam-xam amul folklore li muy wax ci xol bi la koy tibbee moo tax bugguma woon a départ dara te egsiwut dëgg-dëgg ñu ngi koy ñaanal yal na ko yàlla kàttanal waaye ñu ngi ndokkeel waa kër Mam Malle Thiam bunt bi man foofu laa duggee baay Cheikh Mouhamadul Habib wax na ko waaye ndigal li ma tasaare loolu kër Cerno la jógee ñu ngi nuyu au passage Cheikh Mouhamad Dramé yebal na soxnaam Khady Sakho ak délégation bu am doole ndax ñoom it dafa am tey fu ñu dem gàmmu ñooñu bu ma leen tuddee dafay mel ni tudd naa tant bi yëpp pour bañ a nekk fii di guddal di xaabaabal ñu ne moo gàmmu ga yàq na gàmmu ga te man yàlla dogal na xaw ma li may wax kàddu yi ma wax kàddu sant la rek maa ngi ndokkeel waa Rawdul Muhibbil Faniko si Dakar ci njiital président Abou Diop Maymouna Diom maire Ndeye Ndiaye général lii buy dox yéen la man awma njëgu benn baas awma sax lu mun a lexal ñuy ñëw ci gàmmu gi kon bu rafetee di mel ni muy mel at mu jot waa Kossy Dakar la maa ngi leen di ñaanal tey sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal leen ñu ngi nuyu Abdou Salam Niass Cheikh Mahi Niass sang yooyu nga xam ne doomi Mawlana Cheikh Ibrahim ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar للقدوم للكون في وصفاء شيخ تجان كيف يعلو بعد الفراق سواء بلدتي خاب بدرها وضياء شيخ تجان بين حيدار لدى فدردا صفوات صبر ففي الإباء شهتجار بين أي مغنى لكل قتل وكتم هاي مغنى بإينا للرجاء ساق تجاني هاي مغنى لكل فقر بين حي مخنا نزيد بين كرام وهلا مفخر لهم وزراء شيخ
وكلهم أولياء شيخ تجاني أحمد الأسد محمد الفتاة ثم مختار أحمد شيخ تجاري معناك ثم من بعدين وأمر الفقرنا خسرة إدراك العظماء شيخ تجاري سالم حسنه عبد العبد أمره سالم أحمد الله نعمه شيخ تجاري فاتح أيضا بأحمد ابن علي تجلو عادي إلهنا من الله شيخ تجاري mbokki julli jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu duma guddal ndax soo amee ñu la waxal mën ngaa noppi te maa ngi fi am sama doom Cheikh Mouhamad Baye Mamoun amaat fi sama doom di alxaaji Abdullahi Muntaqa ñoom ñii ñëpp mën nañ maa uutu ci samay kàddu waaye damay sant yàlla rek bu baax di gërëm Baye Diouf ci njukkal baayam bi nga xam ne ñu ngi koy def chaque année yàlla dogal na ñaari at a ngi nii wala ñetti at gannaaw bi nga xamee ne yaakaar naa maak Cheikh Abdou Wilane ñoo fi mujj dajee ci barab bi heure bu nekk ñuy bëgg a teew waaye yàlla du ko dogal heure bu jotaay bi amee ne dafay fekk ñu nekk bitim réew ren nag yàlla dimbale ñu bim ñu ko waxee foogoon nañ ne duñu fi fekk ndax barki démb lañ jógee ci tukki waaye ñu ngi sant yàlla bi nga xamee ne yàlla dimbale nañu bañ mën koo fekkee di gërëm mbooloo mi fi teew yépp di gërëm muqaddam yi taalibe Baye muqaddam yu góor yu jigéen ñi yépp ñu ngi leen ñuy gërëm di leen sant di leen ñaanal yàlla yàlla defal ñu tawfiix yàlla defal ñu jàmm defal ñu sutura yàlla may ñu mboolem suñ càkkuteef te yàlla yokk suñ bëggeel ci Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu Baye rek moo jara bëgg soo ko bëggee amatoo leneen looy bëgg kon nag yàlla na yàlla yokk suñ bëggeel ci Baye Baye Diouf wax na fi sànq ne nañ ko ñaanal yàlla may ko mu dee ci bëggeel ak Baye ñun ñëpp moom la ñu sàkku moom la ñu wut waaye yàlla nañu ko yàlla defal maa ngi gërëm mbooloo mi yëpp bugguma guddal ndax ñi war a waxtaan ñi ngi toog te dañoo war a delluwaat Kaolack léegi li ñuy fa indi woon rek mooy jataay bi moo ñu fa indi waaye maa ngi ñëw indaale nuyoo xalifa bi Mawlana Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass am mboolem waa Medina Baye Diouf ñu ne ñu ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal yàlla bu baax di ñaan yàlla di la defal tawfiq daayiman am na soxla boobu ma sa wax yaakaar naa yàlla faj na ko ñi ngi ñaan yàlla it beneen soxla bu mënti ñëw it yàlla na ko yàlla faj ci
ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam barkeb Cheikh Ahmada Tidiane ci barkeb Baye damay yemale fii sama kàddu rek di sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu yàlla aussi liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def ci pay bi yàlla dimbale ñu ci defal ñu ci ndam di leen yëgalaale aussi gàmmu Taïba di leen wax ne mi ngi ci yoon mi ngi ñëw muy gàmmu suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu di wax ne njëkk gàmmu Taïba bi ziyaara bi mi ngi ñëw ziyaara xaalis mi ngi ñëw ziyaara dugub mi ngi ñëw te dégg ngeen lettre boobu nga xam ne Cheikh Habib jàng na ko fi sànq bàyyee ko wax bàyyi def na ku bëgg xaalis danga koy jox xaalis bon nag ziyaare xaalis si bàyyi mi ngi ñëw ziyaare boobu nag bàyyi tànn ko ay taalibeem ay muqaddamam ñoo toog tànnal ko seen bopp bëgg koo ndokkalee seen sëriñ ngir lan ngir ñaan sàkku ci moom mu ñaanal leen yàlla kon nag ñi ngi fàttali mboolem taalibe yi ne ziyaare baa ngi ñëw nañ ko waajal gannaaw ziyaare bi gàmmu Taïba moo ciy tegu nañ ko waajal may benn taalibe nag ngànt loolu maa ngi leen koy teel a wax di ñaan yàlla ñu fekkee ko ak jàmm te bu kenn manqué ànd ak wërsëg ak xéewal bu bëree bëri ci barke yonentu sallallahu alayhi wa sallam. kon sëriñ bi ñu ngi lay ziyaara bu baax ci maqaama bi nga toogee muy maqaama Mawlana Cheikh Ibrahim waaye ñu ngi nuyu suñu jarbaat suñu sëriñ suñu soppee Cheikh Ibrahim Mamoun man maa koy ooyee borom laqab marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabghiyaani boo ko askanee mu jëm ci Mawlana Cheikh Ibrahim askan bu rëy la waaye boo ko askanee ci maamam si Xasan Dem ba tey askan bu rëy la kon marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahuma barzaxun laa yabghiyaani muy wax dëgg yàlla sët boo xamante ne nii mutaasilun mooy dafa cosaanoo cosaanam comme ni ko mbokk mi waxee léegi teg tànkam fi maamam tegoon tànkam di ko liggéeyal ba tuddee boppam xaadimul faydati kon sëriñ bi ma ngi lay ziyaar bu baax di nuyu kilifa yi fi teew yépp muqaddam yi maa ngi nuyu waa kër suñu baay Mala Thiam ci njiital kilifa gi doon wax léegi di ko ziyaar waaye di nuyu Baye Awal mi nga xam ne tey moo fi toogal Cheikh Abdou Barhama mi nga xam ne jotaay bi xam na ko bu baax ku mën a ñëw fii rek fi nga daan fekk fi mu toog noonu dafa la bàyyam daan toog yenn yàlla yokk ay leeram maa ngi nuyu al alimul allama Ustaz Ali Ndaw al xasaniyu nga xam ne boroom xam-xam la bu ràññeeku ci pay bi di jëriñ jaami yàlla yi ci xam-xam bi ko yàlla jox toujours dama koy wax ne ko Mawlana Cheikh dafa waxoon ne ar rabbu yulhimu al abda wala abdu yafahamu fa man ulhima bis sawaabi wajaba alayhi nutqu li yantafia bihi al ghayru Mawlana Cheikh mi ne yàlla mooy xamal mooy yenki wala jaam bi su ko su boobaa jaam bi dégg mais nag ku yàlla yenkiwal ba nga dégg nag war ngaa wax ndax nga jëriñ nit ñi mu ne wa zalika huwa al maqsudu al ham fi tariqati tariqa bi xaj njëriñ liñ ci ndam mooy ki yàlla jox xam-xam jox ko dégg-dégg dafa war a wax ndax jëriñ nit ñi te Oustaz Ali Ndaw ci loolu la nekk maa ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp muqaddam yi leen ziyaare waaye nag di ñëw nag ci ki nga xam ne mooy borom jotaay bi di Cheikh Baye Diouf moom kenn la ci ñun ci kër Cheikh Hassan Dem ci Baye Malla la naane fa la tarbiya waaye ijaaza bi mu yore di ko liggéeyee mi ngi ko jëlee ci kër Cheikh Hassan Dem te yàlla boole nañu ñu méngoo ay at mu jaxasoo ak ñun jaxasoo koo xam ne suñu doom baay la kon Cheikh Baye ñu ngi lay ndokkeel bu baax ci sa bés bii nga xam ne at mu jot rek danañ ci gis lu raw lañ gisoon daaw te noonu rek la mën a demee nag kon njukkal Baye Niass daf ñu war Baye ñun mënuñ koo fay amuñu fayam képp ku taalibe Baye mënoo fay Baye loo jéem-jéem mënoo ko
am na benn leetar boo xam ne Mawlana Cheikh Ibrahim moo ko bindoon Seydi Ali Cissé di ko wax ne ko na nga xirtal taalibe yi ñu duma xidmaal ñu mooy liggéeyal dafa ñaari leetar la sax benn bi def na ko na nga leen xirtal ñu dem dagale matt mi xam ne moom la ñuy toggee ci kër ga ca daara ja ba pare mu tekki ne nag njëriñ li ci nekk loolu delluwul ci man ci ñoom lay dellu parce que karaama gënta rëy xidmaal ma man Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu mu ne nag was xal naa rëccu koo xam ne da ngaa sàggan ci suma xidma bés boo xamante ni mbir yépp mi ngi ci suma loxo bii ma bank ko soo yandamu man xaqara fi xaqina xina yabdu an al kulla fi qabdati xal naa rëccu koo xam ne dafa gàttandiku ci suma xaq man Cheikh Ibrahim boo demee ba nga xam bés ba nga xam ne mbir yépp mujj na suma loxo ma téye ko nii loolu bàyyi moo ko wax nañ ci bàyyi xel ci xilmaal ko beneen leetar mu wax Seydi Ali Cissé na ko waxal taalibe yi ñoom mënuñu maa fay luñ ma defal mënuñu maa fay waaw mu ne waaye nag buntu bi ma leen ubbil mooy buntu xidma te nañ may jox xaalis boobu loolu leetar bu wér la na ko mbokk taalibe yi bàyyi xel su ñuy laajee hàddiyee bàyyi ku nekk na nga góorgóorlu li nga am nga génnee ko joxe ko parce que lettre boobu bàyyi tudd na ci ñaari nit wax Seydi Ali Cissé na boo gisee diw ak diw ñu am xaalis parce que dañ may jox moo tax waaw loolu lettre bu wér la kon nag ñu ñëpp nañ ci bàyyi xel ne mu wax ko ne ko nag taalibe yi fi ma leen yóbbu ci pay yàlla bi luñ ma jox mënuñu ma fay wax ju rëy rëy la kon nañ ci bàyyi xel ñu ngi ndokkeel bu baax Cheikh Baye Diouf ci xewal gi ñu indil sëñ bi mi ngi lay nuyu di la ziyaare di la sant di la gërëm ci jëf ju réy jii nga xam ne defal nga ko baayam sëriñi baayam alhaji ma Abdou Niang radiyallahu taala anhu mu ne mi ngi lay xamal ne la bu fekk toxutoo nag njaboot gi mu am ci Dakar gi doyloo leen cëral leen moom mooy ñëwal boppam walla mu ebal kenn ci njabootam kenn ci aw jëwriñam loolu moo tax mu ebal ma man mii nga xam ne maay taalibe bu xeewu bi teewal ko fii ci Dakar ak li ko wër Cheikh ma Abdou Niang alhaji ma Abdou Niang mooy doomi Cheikh Ahmad Bukaar doomi Niang Ajara doomi Niang Naabo doomi sëñ ma Abdou Daado sëriñ Yësi lan mooy wër sëriñ Yësi mooy yàlla da koo barkeeloon yaasin ba lépp lu mu bëgg a def ca la koy def su fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne yaasin li maa quri'a zamzam li maa shuriba yaasin ci alaaji ma Abdou yaasin la waaye sam-sam la ci loolu sax la takk lingeer Naabo Njaay ci version yu bëri waaye boo ko tee version yi mooy dafa yoroon muy princesse di doomi buuru Saalum dafa yoroon feebar boo xam ne kenn mënu koo faj mu Abdou Daado faj ko jóge ko Jolof ca afe ca Jolof mu faj ko ñu may ko kooku mooy maami Amadou Bukaar mooy maam alaaji ma Abdou lan moo boole alaaji ma Abdou ak Cheikh Ibrahim ca Baye Jala baayam moo nekkoon ak maam alaaji Abdoulaye ca daaraay Matar maam Pa Njaay ci gàttal muy tukki waaye mu hóoloo di boppam ne yaakaar ne du dilsi mu jël loxo maam alaaji Abdoulaye teg ko ci loxo Cheikh Amadou Bukaar wala mu jël loxo Cheikh Amadou Bukaar teg ko ci loxo maam alaaji Abdoulaye ñi ànd di ay wóolëre di xarit neen na ngeen dimbalante ndax borom kashfu la yàlla ne mu dem des te tukki ma ñi ànd di ay xarit benn bés maam Cheikh Amadou Bukaar la ko yàlla wan mu gis ko mu ñëw ci maam alaaji Abdoulaye jébbal ko boppam ci gannaawam nekk léppam jox ko léppam laa bëgg a wax benn misaal rek laa ci jox maam alaaji Abdoulaye bi buggee xaaj amut koo xaar ci daaraam këram moo ne ko man maa ciy xaar mu ne ko sa kër nag sa daara nag mu ne ko foofa dàbb doy na fa maam alaaji Abdoulaye néegam ñetti buntu laa moon bi jëm ci kër gi bi jëm ci daara ji bi jëm ci jumaa ji jàkka ji mu fatt bi jëm ci kër gi jël téere yi teg ko ci kaw lal bi jël kiriñ tiim lal ko ci ruum bi ñaari at ca lay fanaan saa yu buggee lijjanti ci kër gi ca bunt ba ñëpp di jaar lay jaar ñu jàng ñun taalibe yi nañ xam fan la ñuy em sëriñ si nañ xam fan la ñuy em ñun taalibe yi mu ñaari at mu xaar ko mu ñëw mu gërëm ko
yëkkati ko ci kaw ne ko yaa ngi ci kaw si ñi ba ilaa ba faaw mboolem sëriñ yi seeni taalibe ñoo ne sol siyaare ba mu de Cheikh Ahmad Bukaar sëriñam Alaaji Abdullah lañ siyaare mu ne bu bis bi de dem leen siyaare suñu Amady kooku mooy baayam ci gàttal jox léppam Alaaji Abdullah baay ma Abdu yaru ci loolu maam Alaaji Abdullah di wàllu yi di xutbu doomam yëpp nekk ay kàngam ni ko bàyyi waxee radiyallaahu taala yéen a ma ko gën a xam waaye ba Alaaji Abdu ak i magam ànd ak ay magam ak i rakkam tànn Cheikh Ibrahim radiyallaahu taala anhu ba mu ko tànn nag dafa am lu bëggoon ci gàttal ñaari minute kon xam léegi jeex na lan la bëggoon wax ji ma wax léegi tegtale na ko ndax ku tudd dëkk da nga wël mburu lan la wax Cheikh Ibrahim dana ko ida ajlasaka la ala min bil qurbaaniya ba mu xoolee bàyyi xàmme ko xam ne moom la te fekk booba bàyyi tout tànk la mu bind ko leetar ne ko saa yu la yàlla tooglee ci minbaru qurbaaniya te wóor na ma péng ne dañ ci toog saa yu la wooyee sa melo yi ak sa tur yi Baay Ñas Jalangoor Abu Dëri tur yi xam ne jeex mukk dama lay ñaan maqaama bi topp sa kaw ngir jege la loolu la ko ñaan mu dellu ne taxaw jàkkaarloog pii yàlla bi talal loxoom ne muraadiya kawniya cheikh bal ayna aynihi kalla bila hunyatin kalla la xat jalal munyati pii yàlla bi li ma bëgg mooy ma nekk Baay Ñas ñu ne ko góor gi loo wax mu ne dama ne jëmmi Baay Ñas laa bëgg a nekk ñu ne ko góor gi li nga wax rek mu ne maa leen ko gën a xam la xat jalal munyati waaye loolu laa bëgg lii mooy leen xam ne moom la wax ne moom la bëgg waaye ci gàttal lan la def pour am ko nag dafa jox Baay Ñas léppam. Baay rek mooy Cheikhu Kaamil moo tax mu def fi li kenn defut wax fi li kenn waxut te lépp di mbaax waaw mu dem fu nekk bàyyi fa mbaax fu mu taxaw rek wàccee na fa mbaax moom Cheikhu Kaamil moomu. gaa yëpp ñii Cheikhu Ruboo lañ ñii Cheikhu Zumun lañ ñii Cheikhu Nisif lañ ñii Cheikhu ñaari isib lañ waaye Cheikhu Kaamil bi Baay la ki ñuy njukkal Baay mooy Cheikhu Kaamil moo tax dafa mat goo xam ne mat gu mat sëkk la tam manqué du ci topp mukk moom Cheikhu Kaamil Baay mooy Cheikhu Kaamil moo tax Seyda Aliou si dana woo cheikhu bi jamii maratibihi ndeke yow yaay sëriñ bi nga xam ne martaba yëpp maratib yëpp yaa fa toog Ibou Diouf xool ko ba ci yàgg ne ko xaalam ba nga bawoo ñes ku fa dellu yerang ndaw lu wéet xaalam ba nga newoon ku fa dem tey yerang ndaw lu wéet kabal maa nga kampe soodaan Sidi Barhama xaalam ba nga newoon ku fa dem tey yerang ndaw lu wéet kabal maa mu kampe soodaan Sidi Barhama lépp la fa jëlee aalam boobu mu nekkoon aalam boobu lépp la fa jël indi ko dafa jël yëpp indaale ko lépp la jël indaale ko lépp la nekkoon ci aalam boobu aalam yooyu ya fa nekkoon yëpp Baay daf koo jël récupéré ko indaale ko taxaw nag xujj di xool nit ñi nag am bët am bakkan am loxo di lekk di naan gars yi di ko gis muy dugg ci oto di génn muy eeg avion di am ay soxna di eeg avion di wàcc di taalif ay téere di jàngale waaye fekk ki ñuy gis ak kam doon duwul moom de Ibou Diouf nee na ko ñes Ibou Diouf wax na Baay sax ne ko Barhama gan goo xamul boo ko laajee turu ko neex lay poose turam moom mu garde seen réew Sidi Barhama sa turu njëkk wañ la daan woowee duuloon baraam mim hadam dellu mim del Sidi Barhama nee na ko hit sa jëmm ji nga ñu feeñoo jëmm ji moom lañ ñemee xool de moom lañ ñemee xool waaye baatin baa mu garde malakoot jëmmi zaahiri jig ñu feeñoo ñas moom lañ ñemee xool baatin baa mu garde malakoot Sidi Barhama sa jëmmi zaahiri jig ñu xoole moom lañ ñemee xool baatin baa mu garde malakoot Sidi Barhama jëmmam ja weesu na jëmmi xutbo xamal ñu ko doon Seexu Tijaan nga ñu idoo Sidi Barhama waaye lim doon dëgg loolu kenn xamul
waaye jëmmam ji nag mu feeñoo ñu ko moom lañ ñemee xool muy Barhama Niass kii ma ne xaalam ba nga bawoo ku fa dem yere ndaw lu wéet moo tax lépp la ñuy indil ñin taalibe bàyyi amul dara luñ jëggaane te lépp bàyyi ñu ko indil solu bu rafet bi ñuy sol bàyyi ñu ko indil sama xarit Cheikh Moussa dafay wax ne bépp sëriñ boo gis rek ñaareel da nga am sa taalibe ci biir taalibe ku la dàq wala ku la ëpp xam-xam bàyyi taalibeem yëpp moo leen gën a rafet taalibeem yëpp nag min xaafin ila xaaf ñëpp moo leen gën a rafet léegi-léegi nga am taalibe mu dàq la nga xam ne sama taalibe bii kan moo ma dàq waaye bàyyi taalibeem yëpp moo leen dàq bépp sëriñ boo gis ci biir taalibe mi dana am ku ko ci ëpp xam-xam di maslaha ak moom rek ak tegginu bàyyi taalibeem yëpp moo leen ëpp xam-xam bépp sëriñ boo gis sa taalibe yi ci biir dana am ñu la gën a nandite bàyyi taalibeem yëpp moo leen gën a nandite bépp sëriñ boo gis ci biir taalibe mi dana am ku ko ci raw ci yàlla ci maarifa bàyyi taalibeem yëpp moo leen raw ci maarifa kon kooku mooy cheikhu kaamil moo tax mooy cheikhu kaamil bi nga xam ne moom la Cheikh Baye Diouf di njukkal fii ci Kossy Dakar ba jant bi fenk ndax mooy borom jant bi te mooy gayndeek njolloor gi war nga di xàccu yaa di lamp faar leeral nga àddina ak la ca biir Sidi Barhama gayndeek njolloor gi war nga di xàccu yaa di lamp faar leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barhama gayndeek njolloor gi war nga di xàccu yaa di lamp faar leeral nga àddina ak li ci biir Sidi Barhama kon Baye mi nga xam ne wax na yonent bi ne ko yow yaay jaam yaay sang Cheikh Moussa mi ngi naan may tegal téléphone bi rek te wax yaay jaam yaay sang kañ la nekk jaam Baye moo ñu ko leeral mi nga xam ne moom moo dégg yonentu yàlla Muhammad xam ko kañ la nekk jaam mi ne bu nekkee ci yàlla jaam la fa waaye bu nekkee ci mbindeef yi moom sang la fa ñëpp mooy seen sang moo tax mi ne ana sayyidul qawmi yawmal xiyaama man maay sangi gaay yi waaye nag bàyyi na nekk gi mu nekk jaam moom moo ko gënal fuuf nekk gu mu nekk sang ndax bu nekkee jaam ci yàlla lay ne te bu nekkee sang ci mbindeef yi lay ne kooku la Baay bëgg moo tax ñi koy njukkal mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feneen jamiu garaami wal kitaabi wa xaaliqi li ahmada nuuril xaqi sirril xaqaayiqi Baay ne mboolem mbëggeel yi Baay amut lu mu dencal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam lépp la ko jox jamiul garaami mboolem cofeel yi mu gëñ nag te gëñi Baay du caam wal kitaabi gëñ naa ci alquran wa xaaliqi ak ki ma bind mooy mbëggeel gi yëpp li ahmada nuuril xaqi sirril xaqaayiqi sama mbóot yëpp sama mbëggeel yëpp kon sama mbëggeel yëpp gëñ naa ko ci alquran ak ci yàlla mi ma bind mooy ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek la jëm kooku nag nga xam ne moo bëgg yonent bi moom la ñuy njukkal moom la Cheikh Ousmane Ndiaye xool ba ci yàgg na ko cheikhu shuyuuqi abul akwaani jumlatiha wa mazharul xaqi fi l batxi wa fi l xatmi Baay nee na sëñ Ousmane Ndiaye xool na bàyyi na ko cheikhu shuyuuqi sëriñ si yëpp yow yaay seen sëriñ moo tax mooy kaamil gaa yi zumul nañ abul akwaani yow yaay borom kawni bi jumlatiha mboole seen wa mazharul xaq yaay feeñ waaye xaqu mooy xaqu moo tax du soppeeku moo tax kenn mënta mel ni Baay ku mel ni Baay dootu fi am te kenn donnu ko moom rek moo fi ne ba léegi moo fi ne Baay ba léegi moo fi ne waaw mooy xaqu bi nga xam ne du soppeeku ndax mooy mazharul xaq mooy feeñ waay bi nga xam ne bu dëggu la te du fi jógee mukk ku fi indi dara wax leen ko faydu bi ba Baay ootee ba léegi 1930 wala 29 ba léegi kan moo fi indi lu bees nañ ma ko wax ku fi indi lu bees wax leen ma ko ñin Baay la ñuy roy ci suñu yére yi ñuy sol Baay lañ ci roy
lu tax ñi koy roy kaala yi ñuy kaaloo bàyyi lañ ci roy te kaalam gaag kaala gaa yi bokkuñ de Fasam gu jëkk ga doxin bu tey ga fasam gu jëkk ga doxin bu tey ga fasam gu jëkk ga doxin bu tey ga manu nga tabe ga nga xam ne baay la kaalaam gii fii la gën a leere sax kaalaam gii bokkut ak kaala yi de kaala yi bëri na kaala maawalaaji kaala waaye kaala gii mboolem xam-xam mi ngi làmboo ci kaala gi waaye ji ba mu ko laajee na ko waa yow sa kaala gi nga xam ne mufti yi ñoo ko fii kaalaw masala bu ñu leen laaj duñ ko delloo yow sa kaala gi lu mu tudd bàyyi na ko salma chita mooy laajal lu la soob laajal lu la soob kaala gi loolu la tudd mooy laajal lu la soob rek masala buñ ko laaj bu dul masala jinne lépp tontu na ko masala jinne yi sax tontu na ko ndax Baye amoon na ay jinne nifaakaak nayi rek taamir ñooñu ay jinne lañ ku fi am taalibi jinne yi nga xam ne ay bokkut ak ñi wax dañuy ay jinne de taalibi jinne laa wax ñoo xam ne dañoo tarbiyee soobu nekk ci Baye di ànd ak moom noonu la ko Baye moo bis ba ak weer wa ak weeram de yàlla demal ay dafay fay dum balaay njëkk a def taalif ci ay wolofal wax bis ba ak leer ga ak weeram wa yàlla ni faaqa moo njëkk a gëm ci xeeti jinne amal li yeeri moo njëkk a gëm ci juuma yàlla Baay Ñas ni faaqa moo njëkk a gëm ci xeeti jinne amal li yeeri moo njëkk a gëm ci juuma yàlla ca nit ña Baay Sëriñ Baay rakkam ja moo njëkk a gëm Siddiq ba mooy taaw nooru laawu yàlla macha allah dëgg-dëgg Baye Ñas la bëgg ndax Cheikh Baye Diouf bëgguloo na ñu bari Baye te bu bëggutoon Baye du bëgguloo ñu bari Baye man bi may ndaw gën a nekk xale boobu laa ko sopp ba léegi di ko ñaanal yàlla yàlla guddal fanam yàlla na yàlla may ko wér dëgg-dëgg ba muy liggéeyal Baye boobu ñu bari feeñaguñ te ba léegi mi ngi ci liggéey bi tànt fu ñu tàntal Cheikh Ibrahima Niass rek dana bàyyi itteeyam guddeeg bëccëg suba ngoon dem teewal Baye Niass tànt yi muy dem yépp pour dem ne sama sëriñ bi may njukkal man at mu jot kooku moom la ñuy defal tànt moo tax tànt bu mu dégg na tànt Cheikh Ibrahima Niass la dana ko ron kon loolu dëggoom la ak bëgg baayam yàlla na yàlla guddal fanam yàlla na yàlla may ko wér yàlla na ko fi yàlla yàggal njukkal baay bi ren yokku na lool yokku na ci taar yokku na ci mbooloo yokku na ci mëdët yokku na ci lépp moom moo ma tëbb moom moo taxaw fii tëbb ma wax moo ne ma bàyyi rek moo ne ma bàyyi rek waaw waaye aw ma woon sax lu ma wax ba may jël micro waaye def na ma bàyyi rek yow bàyyi rek ñetti baat yooyu bu ma tegalee na ma yow bàyyi rek xañ na moo tax ma génnee lii al islaama duna dalalin xajjatu soxbu saxbihi mumtiraatun bi shotaayi bil fawji tiwaalal layaali bàyyi ngi tagg soppeem bi soppe yàlla muy seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wata amal na nga xalam wata ëlmal na nga fàttaliku xajjaati ajam yi moom yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wata zakarta na nga fàttaliku ci jagleel xajjatal wadaayi mooy ak gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee aj ci dundam bu tedd bi tàggoo xeeti bu tedd bi muy xeeti seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne nag fàttaliku gi may fàttaliku aj ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne mooy xajjatul wadaayi tasfu dafay sellal waaw baali sama xel de mojaa na ngeen fàttaliku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina ci xajjatul wadaayi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne jibril dikkal na ko ne ko xamal ma lan mooy lislaam juróomi ponk la ko wax dafa ne ko ba ca jiitu mooy nga wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi ci topp mooy nga taxawee julli juróom oor weeru koor
joxe asaka juróomeeli ponk ba mooy aj néegab yàlla bi de yonent bi moo jàngale aj moo jàngale julli moo jàngale koor moo jàngale tudd yàlla moo indi xam yàlla de yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy def xajjatul wadaa kéemtaan yu rëy rëy feeñ na ci jotaay boobu de sallallahu alayhi wa sallam te lépp lu mu wax rek am na gis nañ ko de waaw kenn ci sahaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne suñ dund yëpp heure bu nekk rek jamono ju nekk rek ñu gis wax joo xam ne yonent waxoon na ko sallallahu alayhi wa sallam ci keroog xajjatul wadaa bàyyi daan na nettali ne lépp lu xala am ak lu fasoo am rek ci diina ji muy mbir moo xam ne lu mu néew ñetti téeméeri nit danañ ci bokk nekk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ci xajjatul wadaa tudd na ko waaw tudd na mbooloo moomu wax na kan moo koy jiite sallallahu alayhi wa sallam wax na ndax mbooloo moomu mbooloom bidaa la waaw wala mbooloo moom mbooloom jubla de sallallahu alayhi wa sallam keroog la yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam taxaw daal di résumé tënk bi ko yàlla yebalee waaw mu jógee Makka ñu tooñ ko génnee ko mu gàddaay ci ndigal dem Tayba alxarra sallallahu alayhi wa sallam keroog nag la matal diina ji nag moom yontu bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi koy xal sa indi ci bayti ci kanam al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diinan de keroog la yontu bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw nag daal di tàggatoo xeetam bi de sallallahu alayhi wa sallam keroog li mu njëkk a dénk nit ñi waaw mooy ragal yàlla de maa ngi leen di dénk ragal yàlla maa ngi leen di dénk ragal yàlla maa ngi leen di dénk ragal yàlla de dénkaane loolu moom la may yàlla dénk moom laa wax la naa leen ko wax moom laa jëfeeg yéen dénkaane loolu moom la yàlla dénkoon mboolem yonent yi nga xam ne ñoom ñoo ma jiite woon de keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkaane na jigéen waaw ne nañ ñuy dénk yiw ci jigéen ñi de lépp lu xalaam rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war na ko su dafa toon ak waxtu wi ak fajar wi nga xam ne xar na ni kon ñu dugg ci siira waaw ci aj waaw ak keroog aj boobu lu ko waral ak la ca xew de waaye dinañ ci laal tuuti rek sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw na lu mu wax rek keroog rek waaw dafay seedaloo yàlla li nga xam ne moom moo ko yebal te dimbale ko ak ay kaawteefam de mu leen seedeel leen yéen bindee fii ndax man jotal naa ñu ne waaw jotal nga mu daal di teen xool ci asamaan yëkkati baaraamam mu tedd bi ne yow yàlla seedeel ne waaw da nga sama xeet seede nañ ne jotal naa de kooku mooy yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bàyyi mu ne fiihaa ci aj googu mooy hajjatul wadaa akmala la matal al ilaahu borom bi la naan ñeel ni wa diine de diine ji nga xam ne mooy diine lislaam yàlla waaw ci jamonoy Adama bi nga xamee ne bind na ko ci kattanam inna masalu Isaa indallaahi ka masali Adama xalaqahu min turabin su ma xàlloo kun fayakun ci kun fayakun la yàlla amal Adama de bi mu ko amalee waaw mu wéet mu bind Hawa ci càmmooyam de ci faaru càmmooyam mu wéttale ko de mu bëgg koo laal waaw mu xiir ko ci sariyaatu ak njub ne ko foog nga waaw daganal diggante bi de mu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nag waaw yàlla dafa jël leeram nag waaw ndaxañ ko ci ndiggi Adama de daal di koy toxal nag mu dem ci ndiggu siisu laata mu koy toxal ci tënk rek yonent yàlla Adama alayhi salaam fu mu taxawaan rek malaaka yi war ko ci gannaawam di sabal waaw di tudd yàlla de mu ne ma jaa yow sama borom ñii di màggal nii waaw ak ñu tudd nii mojaa lii lan la mu ne ko leer gi tax ma bind la leer gi tax ma bind leen ñoom malaaka yi leer gi tax ma bind lépp lu ma bind ak lu ma xala bind waaw moom laa def ci sa waaw ndigli de dama fas yéene mu juddu nekk di basaran sawiyan de bi loolu amee nag mu ne ko yow yàlla bëgg naa gis leer gi de mu jël leer gi toxal ko ci jëm de malaaka yi féete woon gannaaw mujj di ko féetee waaw ci cëlmaayam ci kanamam de muy ñuy sabal yàlla mu ne yow sama borom man de mënumaa gis sama jëbi ñaan naa la nga defal moo ko foo xam ne daal man ni malaaka yi di xoolee di bànneexu waaw di julli ci waaju tedd jooju sallallahu alayhi wa sallam man tam ma am loolu de mu jël leer gi toxal ko ci baaraamu ndey bi de ñeenti sahaaba yi nga xam ne duñ tàggu mukk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci azal ba abat waaw muy Babacar Siddiq ak Omar ibnul Xataab ak Ali ibn Abi Taalibin ak Ousmane ibn Affan ku tabeka abonné leen ci seen chaîne Barhamiennes TV vision de la Fayda autrement bu leen fàtte bës cloche bi ngeen mën a jot lépp luy xibaar ci Fayda bi merci. Barhamiennes TV